tikati na gatsa gi diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall kañ lay dakk Walf Quotidien naan man xam nga li nasaraan naan œil pour œil dent pour dent lii nag moo am diggante Pastef ak nguurug Sénégal réew mi Quotidien na moo taxit Sénégal a ngi suux réew maa ngi ci tunnel boo xam ni lëndëm na crise ana sunu mag yu baax yi ngir wax ci réew mi jafe-jafe yi nga xam ne saa si tembe mi ngi ci daal di toll réew mi mokk ne suul ak bëjëk réew mi naan kon ana Amadou Makhtar Mbow naan ana maître Abdoulaye Wade ana Moustapha Niass ana Abdou Diouf kan nag ngir daal di ñuy génn ci lëndëm gii tàbbal nu ci leer réew mi jaxasoo na lool lëj na lool ni wëñ Tribune yéene kaay naan montée des jeunes Afrique xamle woon na ni am nay médiation yoo xam ni am na di waxtaan yoo xam ni mën naa tax procès diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñu daal di koy tàbbal géej yéene kaay des média bi ne dara amu ca médiation ma ne la amul ci procès bi ña ca jeune Afrique tudd di docteur Ndioro Ndiaye Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ci boppam ñoo weddil seen bopp nee ñu amul benn médiation boo xam ni ña ngi koy def ci lii te mbir moo xam ni tàbbi na ci yoon sax amatul lenn loo xam ni ña ngi ko cay def fi mu ne kay wax ak ñoom ñaar la ñu mën ku nekk woote dal ci sab camp waaye fi réew mi toll ak fi atte bi toll fanweeri fan moom atteb tribunal rek say baani sugu ci 24 heures yéene kaay ne waaye mambay nañu leeral ñang la leer ba leer moom moo di am na rapport boo xam ne am na ci Prodac rapport boo xam ne juróom benn fukk ak ñett ci page la léegi mambay ñang nañu leeral ne rapport boobee du dëgg am na rapport authentique boo xam ne mënees na ci teg loxo rapport boo xam ne publier nañ ko mu daal di siiw rapport boo xam ne génnee nañ ko siiw na lool wax ne rapport am na nag du diffamation waaye xamal askan wi la woon léegi rapport bi amul te ñu gis rapport say baani ne ko rapport biñ gis nee ñu bii rapport baaxul Tribune yéene kaay naan kon rapport bii jurut jàmm de ndax na xajamal na cere Pastef ña ngay woy di leen roñ-roñal di leen tuñ-tuñal di leen jàpp ci anam woo xam ne metti na lool 24 heures yéene kaay ne ma ku laaleeg Pastef kay fi mu toll nii sa benn tànk moom ma nga ca ndugg siin wel ña ngay jàpp taskatu xibaar yi ña ngay jàpp médecin yi ña ngay jàpp enseignant yi ña ngay jàpp élèves yi ña ngay jàpp militant yi ña ngay jàpp activiste yi Direct News ne ma ay élèves yoo xam ne ñi ngi def bac sax jàpp nañ leen ndongo yi ne sunu yoon nekku ci dañ ñoo fekk suñuy l'école génnee ñu waa léegi bu nu yóbboo kaso utal nu casier judiciaire du ñu yàq suñu ëllëg te ñun manifesté wu ñu suñu ŋaññi ci manifesté te président Macky Sall bu tëjee élèves yii réew mi dana ko réccu wala ndax nag njàng ci boppam la ñuy dakkal 24 heures yéene kaay naan man du ndongo yi rek de ndax médecin yi ci boppam ñu ngi leen di jàpp ci réew mi libération yéene kaay naan man moom docteur Babacar Niang garde à vue ba daal dinañ ko koy yokkal ni ki démb nag daal dinay andi ay gindi moom docteur Babacar Niang ca la taxoon Ousmane Sonko ñëw ca suma l'observateur daal dina ñaareelu audition bi daal tàng na jër ndax nag moom docteur Babacar Niang nee na suma mësta faj Ousmane Sonko amul benn acte médical boo xam ne suma yëkkati na ko teg ko ci Ousmane Sonko njiital clinique ba enquêteur yi ne ko keroog ba Ousmane Sonko di wax dañoo gis ab bouteille bu soot tiim ko ñu mel ni nag ko doon defal perfusion ci yaram mi docteur ne xaw ma ci lenn xaw ma fu butéel jógee xaw ma fu solution jógee xaw ma ca dara ndax Ousmane Sonko nag ña ko doon faj bokkunu suma Tribune yéene kaay ne ma ñi yëngu ci paj mi day daal dina ñuy ngembal docteur Babacar Niang ne nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawe ndax yoonam nekkul cib coow te naan nag wér gu yaramam ñongul kon waay buñ ko boole ci wax ji Tribune yéene kaay naan maan wax ji kay jeexagul Karim Xurum Xaax ak professeur Cheikh Omar Diagne ñi nga xam ne fu ñu toll ña ngay défendre Ousmane Sonko tëj nañ leen kaso El Malick Ndiaye amaat na beneen retour de parquet niki docteur Babacar Niang libération yéene kaay ne ma niki démbit maire bu Kër Massar Sud Bilal Diatta moom tamit daal dinañ koy tàbbal yoon ba ñu ko laajee lu waral sa vidéo bi moom Bilal dafa ne rakkam asthmatique la nooyi gaz lacrymogène bee ko jural ñàkk bakkanam résistance laa wooteew ma violence bi laa lay wax te waxuma ak président Macky Sall président waaye chef de parti APR laay waxal source a naan maan médecin yi daal dina ñuy janoo ak Babacar Niang ci diirub ñaar fukk ak juróom ci ay simili lu ñu waxante nag xam Tribune yéene kaay naan jàpp gi daal ci réew mi ma nga mel ni tulleeg màlle lii nag andi kaaraange ci réew mi la wala it daal di caxatee liberté yi nga xam ne moo am salfaañe leen xattar bi ba biir weex liberté doomu aadama yi teg ci suuf ndax nag jàpp yi buñ ci waxul it mi ngi jéggi dayoo réew mi ko di jee naan ana sunu Mame Mbow ana maître Abdoulaye Wade ana Abdou Diouf ak Moustapha Niass sunu magum réew Le Témoin yéene kaay naan celluk Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye bi moom lan la keroog ca mars wax nañu tey jii diggante 15 ak 16 mars violence yi nga xam ni am na ci réew mi ay bakkan daal di cay rot kenn déggul Papa Idé ak Tata Aminata Le Témoin yéene kaay naan ñii mbaa réew mi ñor na leen enquête ko di jeene en tout cas réew mi moom suñuy doom a ngi faatu diggante coowal Adji Sarr la ak Ousmane Sonko waaye itam diggante coowal Ousmane Sonko leeg Mame Mbaye Niang fukki bakkan ak ñeen yokku ci ñett muy ñaar fukki bakkan ak benn yoo xam ne jot nañoo rot ci réew mi waxtu woo xam ne ña nga naan nag ay néer bi rax nañ ci l'enquête naan képp koo xam ne nag yaa ngi def kaaraange te amoo ci genn ak tàggatu amoo carte professionnelle mënees na laa wooweeg néer wi l'enquête ko di jee naan maan boo bëggee dégg ñu naan ku lakk daay yi néer
weer wii day ci réew mii ñoo lakk daay gi l'observateur naan man xanaa xamoo ne ñeenti député yu yeewi askan wi daal dina ñuy porter plainte Antoine Félix Diome daal di porter plainte maître Sidiki Kaba porter plainte Seydou Bokar Yàgg porter plainte général Moussa Fall waaye tam porter plainte x ak seeni complice ndax nee ñu nag dañoo bëggoon faat Ousmane Sonko waaye tam faat maître Clédor Alioune Souaré spécialiste ci question parlementaire yi naan muy yéen ña ngay jaxase di fi mu ne day njaxaseem chou ak carotte la ñu nekkee réew mi ko dajee naan kon en tout cas daal dinañuy porter plainte képp koo xam ne njortu nañu ne laal nga ci caxat-caxatee nga xam ni keroog am na ci biir réew mi Dakar Times mel ni ku naan maan ku yaakaar ni président Macky Sall day caxat-caxatee ak yelleef ci réew mi doxantul ba réewum France ni ki démb rek ay manifesté amoon na ñu bëggoon yàqatee Paris yaxeet ci réforme yoo xam ne moom président Emmanuel Macron da ko jëloon ci retraité yi moom Macron lu toll ci fukki junni ak ñaar ci takk der la génnee ca mbedd ma caxat-caxatee manifestant yi ñu bari ci ñoom fi mu ne ñu ngi ci kaso yi ca France Macron naan leen xeex bi du ci mbedd yi du yàq alalu askan wi waaye tam du yàqate France xeex bi kay dañuy toog ci table waxtaane ko waaye du nii leen fa yéene kaay naan maan boobu Ismaïla Madior Fall ma ngay tontu téeméer ak ñeenti intellectuel yi nga xam ne nee ñu Sénégal liberté amu fi Ismaïla naan du dëgg ay kàddu la yoo xam ne dañ koy jor réewum Sénégal ngir taxal ñu bitim réew Ismaïla Madior Fall ministre de la justice ni 2002 kese lu toll ci ñeenti junni juróom benn téeméer fanweer ak ñett demande manifester moo am ci réew mi téeméer ak fanweer ak juróom benn kese lañ fi lankal téeméer boo jël ci ñu bëggoon manifester ñaar yu tegus lëf lañ ko lankal ci wàllu démocratie Sénégal mooy seetu bitim réew nguur gi ci boppam amul lenn loo xam ne da koy digal yoon mu koy def te bu nekkee ci réew moo xam ne sañ def la lu waay neex wax lu waay neex def ma fu ñu jëm ndax nag dina am ñoo xam ne ci kaw réew mii dañuy taxaw ne fàng def lu leen saf te yoon du leen mënal lenn Seydi Gassama ci tribune yéene kaay naan ko déet yow Ismaïla Madior Fall xamalal président Macky Sall ne ko suñu der ñun Sénégal yàqu na bitim réew yaxeet xamalal président Macky Sall naan koon Sénégal bi nga xam ne ab état de droit la woon Afrique daan ci seetoo Sénégal googee kenn nawatu ko kenn fulaalatu ko Sénégal googee kenn royatul ci moom ndax yàqu na critique yéene kaay naan kon président Macky Sall kay moo ko gën a yàq moom mi jàpp ay média am daal di leen di tuutal suñ ko bëggee jël mu naan leen ale saa bu bëggee wax moom Sall bitim réew lay dem wax fak soxlaam libération yéene kaay naan man booba Sonatel ma ngay bëgg tasar intersyndical ba ci boppam moo déposé ab préavis fas yéene soobu ci grève las yéene kaay naan man boobu ñu ngi tàbbi ci koor mafia bu rëy daal di am fi mu ne ci suukar si teg ko gët jafe lool Ousmane Lom ci tribune yéene kaay naan déet suukar kay mësta ñàkk yenn ci commerçant kay ñoo jël suukar si daal di làq ngir nag bëgg yokku njëg yi su ko defee gëmloo sénégalais yi naan leen suukar amut du dëgg Ousmane naan am naa liste grossiste yoo xam ne jënd nañ suukar su bari tay te suukar soosee ñu jënd mënees na cee woor ba wori te du manqué ci réew mi léegi commerçant yooyee na leen nguur gi njëtt ñu wax nag suukar si boppam fu mu ne l'observateur naan ma tëjal ak lii ca Mbuur ci boppam ñaari daara ñoo doon xeexoo kilifa ak benn daara ja daal di toj boppuk ndongo bu bokkoon ci beneen daara ba ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm